li nga xam ne bindoon nga ci lu bëri loo xam ne lu amut la mais wax ni tey jii Assemblée nationale comme dans tout le Sénégal nous aurions dû marquer cette journée parce que l'un des crimes les plus odieux et les plus crapuleux de la France s'est passé le 1er décembre 1944 à Thiaroye bindoon naa leen lettre adressée ko gouvernement ne leen victime yi ñaata la ndax 35 lañ ñu waxoon waaye Hollande bi bu ñëwee fii 2014 nee na 70 la ne leen nag am réew yaay respecté lu sa bopp réew da ngay marqué des moments soo gisee yahud yi def mémorial de la Shoah keneen ak keneen def leneen li ko andi mooy su dee ab askan am na lu mu dund ci luñ ko teg daf ko war a marqué ba ñu bañ koo fàtte ba faw mais tey dafa mel ni dara amul ci réew mi état du Sénégal dafa war a réhabiliter